ni sante yalla bu baax way bagage ci serna torop serna metti ne te munu ñoo tok fu ñu jaar xey gis nga ma ci naaj bu tang bi ma tok fuma jaar ne ci naaj ndax dama bëgg dara te metti na lool way na ñoo ngi sante yalla bu baaxa baax marsa mom demewul non bagage ci serna te ngeen mi demewul non ñun mënu ñu ko yok te bagage serna mais client dal ndank dal mom demewul nam daan demé dal wax deug yalla par rapport ak dawle mom ak dawjeek mom neexona waye depuis corona bi ba legui mom marché bi dafa metti dafa yok lepp legui lolal dafa yok wa lol mom deug la comme ni mu don jare par rapport bobu ak legui bokul da bobu man événement suma jaay na dina jaay ay 300 et quelques mille waye 100 bi lu yalla xam do ni 100 million mat sax mëno ko jaay te dakké bi bari na buñ la don may tay nga lal sa table do ko lal carton ngay lal fimne na don lal ca kaw tele ba dañ la na teggi fimne dañu aju ca kaw tay tay ñepp jël seen yaakar ak seen lepp tek ko ci tay fimne lu yalla xam doyna ku ci jaayu ca marché ba sa lepp du soti metti na dal gay na xamna xaaliss be amagul motax gennaguñu nonu client yi ñi ngi ñew ndank ndank me dess na da sa bagage yi jeexagul way ñi ngi tok di xaar yalla rek dafa metti ci ñepp wa ñeppay joy wa ñun balu sarbet dañ ko daan jënde ay 125000 legi ci mi ngi ci 150000 legi dal lepp yok mom lepp dal yokuna way ñi ngi sante yalla nak bu baaxa baax ñi ngi sante yalla nday mom ren mo wax deug yalla tan na bu baax san nañ bu baax ndax li tax marché dafa am espace jigeen ñi dañuy mëna dugg normal di genn par rapport ak année passée mom bu kenn client ñëwé mom do ta mëna gis yenen client yi mais legi client yi dañuy dox normal ñëw jënd wañé ko wax ay nday mi da ren mom xawna deugal mom tanak bi tang na jër ndank ndank dañuy fotatu rek ndank ndank da na gëna neex dal mom par rapport ak yenen jour yenen ane yi dal wa yenen ane mom mo gëna neex mom mo da ko ci ñu gëna gis suñu bop dal bu jëk mom jaay bi dafa metti mais mo nim metti ni won na mais mo open xaliss comme ça par rapport ak bi ndaxé marché bi fim toll ni client ay amul fuñ jël bu porte bi dañ ko baré porte bi jëm sun comme ça bo joggé réseau bi jëm ci jëm maire porte bob dañ ko baré client ay mënu ñu jall pousse mënta jall ñu bloqué ko ah man da yag na ci marché bi ñett yoonu yëkëté fekk na ma fi waye bu cheikh isa mom mën nañu wax ni metti na metti wul ndax dafa ñew ali ñew ñu ni kuy jaay ci territorial bi na nga seuss ñu nekkon ci kaw tali bi nañu jog ñu bayyi tali bi ñitt ñi di dem ak dik ñun ñi ñu sessel ñu benn côté ñun ñu tok di jaay di fi dakh suñu wërseuk ndax yëkëti da daan am ñu ñew ne la da ngeen di jog yeen ñepp amul ki amul ka ñu yëkëti ci ñun ñepp ñu jogando mu metti lool waye bossa mom wax deug yalla sant nañ ci yalla gis nañ ci suñu bop ñu gisee suñu bop moy ñi nekkon ci territorial bi dañoo seuss bay ñu dox ñi nekkon ci kaw tali bi ñu wutal leen ñom tamit fu ñu nekk ñun ñepp ñu bokk tok jaay normal wa man da day liggey rek la ko rafet na ko de parce que yoon yu meuna libre ni ngi meuna gal dekk bi xawa am ki tuti waye dekk bo xamanteni fu la neex tek sa tank fu la neex jaar lol tamit neex man da xex isa mom nimi def d'accord na ci man sopite yu bes mom wa deug yalla ben côté baxna ndax auto yi dañay meuna jall embouteillage du am waye événement bu amé nit da ngay dawal yermande da ngay xamni ñepp dañu jël sen yaakar tek ko ci waye fokk nga dawal yermande da ngay xamni li événement la waye bo né événement la duma may nit ñi lolu day metti torop day metti torop té ñepp sen yaakar lañu tek ci li ci njaay marché tay ku ko ci deful tay yaangi defi lenen tay ma sha Allah nit ñi jaay rek ñun liggéey rek lañu xam xam ni lenen côté bu mu baxé parce que sati dañ dan sonol client yi ba client yi duñ mëna yexi mom wax deug yalla waaw mom koku mom wax deug yalla mom liggéey na mo am ben problème wax deug yalla ndax mom sonaluñ kenn ramassuñ dañ ñene wacc territoire yi nañ wacc tali bi bayyi tali bi ak auto yi yek ci territoire bi lolou dal lañ gis mom wax deug yalla mais bon man na am day défar mais ñun mom wax deug yalla suñ côté mom gisuñ ci suñ bop quoi lim def mom wax deugum fofu carré bi mom gisuñ ci suñ bop ndax dañoo daq ñi ñun ñi nga xamanteni ci dañoo jox ñu géré dañoo géré am na ño xamanteni dañu ñew taxaw sa kanam jaay so waxe ñu ni la mbédu bour la mbédu bour la